Sayxul Xadim di ko xam ni ak dundam waxtaane ko settantal ko day dundal ak xol, day dundal ak jàmbaar, day dundal bëgg yàlla, waaye itam day dundal doyloo suñu borom subhanahu wa taala. dundam dafa wax ni deesu ko gisaat ci kudul moom. rustu ayaatan laa tura li xayri la wax muhjisatan baana di usni xayri. boo xasee romb dund Sëriñ Tuubaa boo ko jàngatee ba teg ko ba bi ngay jël si waat ci dundam doo gis ku dund gu mel ni dundam, doo gis ku jëf li mu jëf, doo gis ku dox ci li mu dox, doo gis ku wax li mu wax. loolu ko sëñ Mbay Jaxate di wax ne kenn mës la wax li nga wax, kenn dootu wax li nga wax, kenn mës la mel li nga mel, kenn dootu mel li nga mel. moo tax fàttali ko ak waxtaane ko day yeewaat itte jaam bi jëm ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. ndax Sëriñ Basiiru dafa wax ni Sëriñ Tuubaa xuliqa rabbaaniyan, dañ koo mooñaale ak topp yàlla. dafa mel ni dafa indiwaale nga xam ne suñu borom daf koo tabax ci dafa bind ci anam boo xam ni moom mënta def leneen, mënta jëm feneen lu dul rek topp yàlla. loolu mooy xuliqa rabbaaniyan. suñu borom waajal ko biya environnement boo xam ni lépp yàlla ay kasara ci diggante ay waajur yu tedd di Sëriñ Maam Mor Anta Sali nga xam ni jàngalekat bu mag la woon ci jamono, daanaka yoroon université yi gën a mag jamono boobu ci Saalum. ak waajuram bu tedd woowu di soxna Jaaratul Ilaahi. soxna Jaara nekkoon koo xam ni daf daan yar ak njabootam. kaanat rabbi awlaaduha alal muru'a wa diin. daf leen daan yar ci mbanum rus, daan leen yar ci diine, daan leen yar ci tahaara, waaye itam bari woon lool lu daan dem nettali xissa ak siirat gaay yàlla yi. nettali yooyu mu daan def amoon jeexital lool ci dundu sëriñ bi, ba bi nga xamee ni tollagul sax ci mën a dem daara ngir jàngi, daanaka xàmmeegul. soxna si mës na koy nettali ne ko gaay yàlla yi de daan nañ ñi ci bëggoon yàlla dañ daan jóg guddi yi di taxaw ngir am cër te seen borom. Sëriñ Basiiru nee na loolu bi ko sëriñ bi déggee ci saa si dafa tàmbali guddi muy génn di dem ci pénc ma di taxaw, te booba dalagul jàng, xamul sax lan la war a tari ci saa yi. waaye gannaaw jékk na ñuy wax gaa yi yàlla yi lii séeru yoon la woon rek, daan na tax guddi bu ñëpp tëddee mu jóg taxaw. kon gis nga ki may wax ne dañ koo mooñaale ak topp yàlla. moom waxal boppam moom Sëriñ Tuubaa wax ne mun sa xaqaltu walam asal mun sa xaqaltu taaliba maxrifatu billaahi jalla taiba. diiru mun sa xaqaltu mooy bi ma tàmbalee xàmme, bi ma tàmbalee ràññee, nee na wala bi ma tàmbalee xam sama xàmme sama loxol ndeyjoor ak sama loxol càmmoñ comme ni ko olof di waxee. nee na musuma denc jéem a sàkkoo xam yàlla subhanahu wa taala. nga xam ñoom dafa xàmmee rek daal di tegu ci yoon wi, daal di dëgmal yoon wi, dem ba wax ni lam anhu maa lam yu fii. musuma jublu man Sëriñ Tuubaa loo xam ne amul njariñ. melokaanu farlu boobu, melokaanu dëgmal yàlla, jox léppam yàlla, ci la nekkoon ci daara ji ba ñi mu doon jàngaloon am na ci koo xam ni daf ko doon roy ci ak mokkal. daanaka dam nañ ko xaw a gam-gam li sëriñ bi ak mën a mokkal, waaye sëriñ bi nee na maanaam bi ma ko ëppalee woon, li ma ko rawee woon mooy dama ko gënoon a sàmm, mooy alwaramu daa ko ëppalee woon. loolu moom moo tax moom mënu ko woon a jot. nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala moom bi muy nekk ci daara ji rek Sëriñ Tuubaa dafa wax ni suñu borom daf koo setal ci dul yàlla. bara anil xudduus min kulli danas la wax. gépp taq-taq gépp tilim suñu borom subhanahu wa taala setal na ma ci. bara anil xaaliqu min siwaahu wa xaadani man laa yuraa sarwaahu. suñu borom subhanahu wa taala daf maa setal ci kudul moom, maanaam kudul yàlla rek moom Sëriñ Tuubaa nee na amoo ci moom cër, lu dul yàlla amoo ci moom cër. loolu nag moo ko joxoon melokaan boo xam ni ñi jamonoon teeloon jamono wala jaaxaloon leen. melo woowu noonu ci la nekkoon, waaye nag ànd ak
melaw yar ak teggin ci kanam waajuram di sëñ Mame Mor Anta Sali diirub li ñu fi nekk sëriñ bi mësta taxawal dara mësta woote ci dara dafa nekkoon rek ci ay service am di ko jàngaleel di ko taxawul daara ji jekk woon loolu liggéey bi ba bi nga xamee ni nag sëñ Mor su borom subhanahu wa taala woo na ko mu wuy ji ko foofu nag fa la déclic bi njëkk a am ci dunduk Sëriñ Tuubaa am mooy wuy jug sëñ Mame Mor Anta Sali boroomam. déclic boobu lan la mooy ñu bari li ñu xemmee moon position bi ñu bëggoon a occupé tey jàpp ne sëñ Mame Mor moo leen ko xañoon moo fa taxawoon te sëñ bi itam bi mu fi jógee ñu jàpp ne Sayxul Xadiim moom moo leen ci war a wóotu loola nekkoon tamit xemmemteefu ñu bari mooy doon buur jege ko doon buur mbaa nga jege buur mbaa nga doon borom xam-xam bu buur di déggal. bi sëriñ bi wàccee liggéey sëñ Mame Mor Anta Sali ca lañ ko woolu nga xam ne daanaka fi saa si rek biñ ko dencee daataa juy jóg rek lañ ko woolu ne ko dañoo bëgg kat nga dem nemmi ko Lat Joor jaale ko ndax wóola réew sa baay la woon te itam ñu fexe ba fi nga xam ni fa la ko sa baay féete woon nga féete ko fa. sëriñ bi yëkkati kàddoom ne leen man nag fa naa laa azhabu ilal umara man Sëriñ Tuubaa nag du ma dox jëm ci buuri àddina yi te wala arxabu fi dunyaahim seen àddina ji itam man Sëriñ Tuubaa soxlawu ma te wala atlubul karama illa min allahi rabbil arbab te tedd nga yi ngeen di wax man duma ko sàkku ci kudul yàlla muy wax ji yes peq joo xam ne xamuñu ko woon fa anna laa azhabu ilal umara man du ma dox jëm ci buuri àddina yi te seen àddina ji gis nga wala arxabu fii dunyaahim la wax seen àddina ji man Sëriñ Tuubaa xemmee mu ma ko te wala atlubul karama du ma sàkku tedd nga illa minallahi ci kudul suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy rabbul arbab mooy buur yi moom mooy seen buur. loolu jur coow lu bare ndax xamuñu ko woon lu yees la loolu ñu wëy di ko ci woo naan ko irkan jengal kon taxus jawaa isa tux nii kulla maa hiini maanaam mbooleem li nga aajowoo mbooleem li nga bëgg di ko xemmem soo jéngee li abwaabi salaatiin yi jëm ci buuri àddina yi di nga ko am. mu tontuwaat tontum ñaareel lan la tontu fa xultu hasbiya rabbi te waktafaytu bihi maa ngi wax man Sëriñ Tuubaa ne hasbiya rabbi sama borom doy na ma te waktafaytu bihi ginnaaw bi ma doyee man doyloo naa ko. walastu raadiya gayral xilmi wa diini man Sëriñ Tuubaa gërëmuma lu dul xam-xam ak diine dellu siwaat neen walastu arju wala ahsaasi wa maliki du ma yaakaar te du ma ragal si wa maliki ku dul ki nga xam ne moom li annahu jalla yuxniini wa yunjiini ki moom mooy yàlla moom rek moo ma mën a ñoddil njariñ moom rek moo ma mën a muusal ci lor. beneen tontu bi ñoom ñoo ko moom ñoom buur yi ak ñi nga xam ne ñoo ko doon wax ne jàngal mu ne annee ufaw widdu naka laay jojelee samay mbir annee ufaw widdu ahwaali li man xajasoo ci ñi nga xam ne ñoom dañoo lot ba mel ni xajisal masaakiini kon mi ngi wax Lat Joor ak ñu mel ni ñoom ñëpp ne leen yéen da ngeen a lot ba mel ni miskin ne leen is kuntu za hasanin aw kuntu za watarin daxawtu zal xayni xabla rai wa siini man Sëriñ Tuubaa su ma amee njàqare mbaa ma am aajo maa ngi woo borom xaras daxawtu zal xayni xabla rai wa siini mooy rabbul arsi mooy borom xaras laay woo tontu loo xam ne lu fees dell ak tawhid di tontu loo xam ne lu fees dell ak tawakkul mooy wakkiirlu ak koo xam ni daa dëgmal yàlla geesuwul jëm ndeyjoor geesuwul jëm càmmoñ ñu ne lii de kon ak décédé la maanaam kii wax lii dara dalu ko dul ne sëriñ bi daa décédé ndax nit ñi ñoom loolu lañ baaxoo xam mu tontu leen itam ci xaalu safihun li sax fi anhumu basari wa raxbati an zawil xisaani fi basari ñoom de nee nañ damaa décédé ndax li sarfi anhumu basari ndax samay bët daf leen a jéggi daf leen a gisul sama xemmemteef jëmul ci lu dul yàlla waaye ca mujj tontu ga ci la dellu ne leen alhamdulillah maa ngi sant sama borom su fekkente ni sama décédé dafa jëm rek idaamatul wird saxal gi ma saxal di wird saxal gi ma saxal di tudd yàlla saxal gu ma saxal ci di xalaat yàlla su dee mooy ak décédé kon maa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ci décédé googu